ëttu yëglekaay yi Le Quotidien lañ ko dooree fësal ca xëtt mu njëkk Amadou Ba ak premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko journal baa ko duppee Amadou Ba relève le défi di xam le ni ginnaaw bu Ousmane Sonko yëkkatee kàddu doon ko woo ci ab débat public ngir ñu waxtaane situation économique bu Sénégal ginnaaw ba nga xam ne ba tey moom Sonko mu ngi ko jindi moom ak gouvernement bu Sall dañ doon falsifier chiffres yi ñëwal dëkk bi di Sénégal ci at yi passé Amadou Ba nee na ko Sonko pare naa kañ waxtaane lépp boo bëgg ci table wante la ca mën a am mooy jox naa la le temps fixer date boobu foo ko bëggee ñu daje fa waxtaan mu leer naññi lépp sénégalais xam ana kan moo def ak ku deful Vox Populi moom tamit te mbir mu ni mel la addu jëmale journal ba di xam leen ni Amadou Ba kay waaw pare na bu baax a baax nag di xam ne ne à 100% ngir jàkkaarloo premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko leeral question yi jëm ci économie bu Sénégal ci 12 ans yi nga xam ni président Sall jiite na ko dëkk bi Zahra Iyane Thiam di mandataire Amadou Ba ñëwal élection législative yi nga xam ne dëgmal nañ ko di xam ne que ni waaw leaderam bi pare na bu baax a baax nag la mu sàkk ci Ousmane Sonko du leen dudul mu jox ko heure date ak format ñu ne amale émission bi nga xam ne bu am solo la jëm ci benn face à face ñëwal situation économique bu Sénégal source a moom tamit daanaka mbiri Amadou Ba ak moom mi di Ousmane Sonko la biral ca xëtam mu njëkk journal ba de xam leen ni bu dee moom mi di Amadou Ba nag daanaka benn condition la tegandi ngir mën a jàkkaarloo ki di Ousmane Sonko waxtaane situation économique bu Sénégal condition ba du lenn dudul moom Amadou Ba ma nga xamal Ousmane Sonko kan ni ak dat boo mën a jàppale fexeel ba du nekk loo xam ni day gàllankoor sama calendrier jëm ci wàllum politique leneen lu mooy loolu rek pare naa bu baax a baax na ngir jàkkaarloo ak yow waxtaane lépp lu jëm ci finance yu Sénégal ginnaaw tuuma yi nga xam ne jot nga ko yëkkati di xam leen ni dañ doon falsifier chiffres yi waral jamono ji le Sénégal est au 4e sous-sol du cadre moom mi di Ousmane Sonko Walf Quotidien fësal ca xëtt mu njëkk Barthélémy Toye Dias Barth ma nga naan man maa bëgg Sonko man na ma jaamaarloog Sonko jëm ci wàllum politique jëm ci débat bu am solo boo xam ni en français dañ koy amal Barth yëkkati ay kàddu ñagas loolu jëmale ko ci premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko moom Barth ma nga naan ko tay boo demee di sóoru Amadou Ba ñëwal benn débat public dafa fekk ne paa yi rek nga ñëmee wante boo bëggee un débat public générationnel ñun say morom say mas say mappandoo ñoo ngi nii ñëwal séq ko ak ñun bu baax a baax ñu wan la nan la naka la ak nun koy doxale mu nekk nag taxawaay boo xam ni Barth ma ngi koy défier di ca sóoru kii di Ousmane Sonko di premier ministre bu Sénégal di ko xamal ko ni mbir mi du yow ak Amadou Ba yow ak ñun la ñi nga xam ne ñun nga yowal génération jëm ci wàllum politique ginnaaw ba nga xamee ne également ñoom ñaar ñi kat seeni ànd jëm ci wàllum politique jaxasoo na bu baax a baax ba kenn ku nekk jamono ji bés langu bopp nekk ñagas-ñagas yoo xam ne am na ci seen diggante l'info pëtal ca xëtt mu njëkk ba tey Barthélémy Dias ak coalition sàmm sa kàddu ñi ngay taxaw nag di alerte di yëkkati seen kàddu bu baax a baax di xam leen ni il demande la libération immédiate et sans condition de Bougane Gueye Dany ñu def ko mandat de dépôt jamono ji fële ci diwaanu Tamba ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ni am na ci digganteem ak gendarmerie nationale bu Sénégal Pape Djibril Fall yëkkati kàddam ca journal ba ma nga naan Sonko ak Diomaye de jamono ji li ñu doxale ci bopp réew bu Sénégal mooy ku leen contre rek ñu jàpp tëj ma waral ni ki tey ji ñu jàpp Bougane Gueye Dany def ko ci kaso bi moom mi di Thierno Bocoum également gën a biral kàddoom di xam leen naan lii ñu gis injustice la ci injustice kenn du ko nangu benn ci bopp réew bu Sénégal ba tax naan bàyyi moom mi di Bougane Gueye Dany na mu gën a gaawee mu dellu ca njabootam ba tey moom mi di Barthélémy Dias yëkkati kàddoom naan Bougane Gueye Dany nekku leen du otage politique bu nga xam ni Sonko ak Diomaye ñu ko xal li nga xam ni mooy liberté am l'évidence moom tamit te libération Bougane Gueye Dany la addu jëmale ba léegi di xam leen ni waa gëm sa bopp ba nga xam ni Bougane mooy seen leader ñi nga taxaw nag yëkkati seen kàddu di xam leen ni seen leader bii lañ bëgg du leen dudul ñu libéré ko na mu gën a gaawee mu jógee Tambacounda dellu fii ci diwaanu Ndakaaru ginnaaw jafe-jafe ya nga xam ni ma ngi ca jamono ji buñ ko placé sous mandat de dépôt moom mi di Bougane Gueye Dany la turbine di kaat ak ñun te condition yi nga xam ni moom Bougane ma ngi ko dund foofu ci diwaanu Tambacounda kaso ba nga xam ni nekk na fa di mag bu Tambacounda journal ba di xam leen ni moom Bougane Gueye Dany cellule ba mu nekk foofu ca Tamba ma ngi ko bokk ak 48 détenus maanaam ñeent fukk ak juróom-ñett ci ay détenus mu nekk rek loo xam ni waa gëm sa bopp taxaw nañ tey ji di sàkku non seulement l'amélioration des conditions de détention de Bougane wante leneen lu dul loolu ñi ngay sàkku également la libération pure et simple de leur leader di Bougane Gueye Dany Barthélémy Toye Dias ba tey yëkkati kàddam ca journal ba ma nga naan 30 bi ñu dégg ma di procès Bougane daf ko def ab défi nekk foofu ca Tambacounda Sonko ba mu fa doon dégg nañ du ko may kenn mu koy wax jamono ji képp ku ko def rek loolu ca fekk na nga ko góob ca gar ko ca xam ne yaa ko woteel sa bopp bu baax a baax mu nekk défi boo xam ni Barth jox na ko partisan Ousmane Sonko ñëw la 30 bi foofu ca diwaanu Tambacounda ci procès Bougane Gueye Dany le point actu fësal ca xëtta mu njëkk Déthié Fall journal ba de xam le ni ak demam nag jëm ci régime bu bees bu Sénégal di Diomaye ak Sonko daanaka béttul benn yoon coalition sàmm sa kàddu mu nekk mbir bu xantaab Djibril Fall ba ngay biral kàddoom di xam ne ni ci dëgg buñ fàttali ko moom mi di Déthié Fall moo taam woon tur wi duppee coalition bi sàmm sa kàddu ni ki tey jii mu ni ko fi ñukk fa séene dem ci Sonko ak Diomaye mu nekk rek loo xam ne ba tey journal baa ngay biral di xam le ni benn sëriñ Mbàkke maanaam benn kilifa diine moo ko facilité maanaam moo ko yombal moom mi di Déthié Fall digganteem ak premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko waxtaan ak diisoo jot caa am waral ni ki tey jii nag mu fa séene taxaw yëkkati kàddoom ci kanam sénégalais yi leeral lépp ba mu leer nañ moom Déthié Fall l'observateur fësal ca xëtt bu njëkk kaneen ku nga xam ni mu nga ca ay jafe-jafe bu baax a baax nag jëmu ji nekk ci loxo yoon di Lat Diop
Sonko nekk ancien DG bu LONASE journal ba di xam ne ni jamono ji nag dale ko ci ay compte bancaire am ay otoom ba ci këram yi nga xam ne am na ko lépp justice bu Sénégal di ko boole saisir ko teg ko loxo jamono ji ginnaaw ba nga xam ne ni ñu ngi koy tuumaal ne dafa lubal koppar gu takkoo teg foofu te LONASE di ay milliards yoo xam ne moom doon gàlla ci ndodam jamono ji waral nag ñu def ko lu ñu duppee mandat de dépôt yoor fësal ca xëta mu njëkk keneen koo xam ni moog laa Jóob daanaka ñoo xaw a nuroo aw demin xanaa ka leen wutale mooy kii daal rek ci ki ñu jàpp ko di Mame Mbaye Niang journal ba di xam le ni ay milliards yu bëri moo réer fu daas daal lu xëy denc ci loxoy moom mi di Mame Mbaye Niang ginnaaw lañ ko dénkoon di PRODAC di programme de développement agricole communautaire nekk loo xam ne journal baa ngay xam le ni 9 domaines la Mame Mbaye Niang ubbeendoo jamono ji buñ xoolee nag 9 domaines yooyu daanaka ñaar rek moo cay dox yeneen ñi te yëpp daanaka koppar gi ci dugg kenn xamul ana fan la ko dugal moom mi di Mame Mbaye Niang génn Sénégal jamono ji nekk fële ca diwaanu Canada parquet financier bu Sénégal taxaw teema jamono ji neen si wajot ci moom mi di Mame Mbaye Niang ngir interroger ko laaj véritablement ana fan la dugal 29 milliards yi nga xam ne moo ñëw leen programme bi di PRODAC jëm ci développer dëkk bi di Sénégal source a moom tamit mbirum scandale la fësal ca xëttamu njëkk duppee ko Cheikh Dieng nekk ancien directeur général bu ONAS ginnaaw bu ko président Diomaye Faye démis de ses fonctions maanaam dàq ko ca bërëb ya di xam ne jamono ji nag journal baa ngay biral moom mi di Cheikh Dieng nag ñu ngi ko déglu une deuxième fois fële ci section de recherche bu Colobane ginnaaw la nga xam ni ñu ngi koy tuumaal moom mi di docteur Cheikh Dieng jëm ci gestion boo xam ni c'est contraire à la bonne pratique ci la nga xam ne amal na ko foofu ci diwaanu ONAS ginnaaw bu ko président tabbee jiite ko fa daanaka dool ci ñaari wér wala ñett mujjee ko faa dàqe nag jamono ji ba tax journal bay biral di xam ne benn confrontation maanaam benn jàmmaarloo jotañ ko organiser foofu ci section de recherche bu Colobane diggante docteur Cheikh Dieng ak ministre tutelaire bii di Cheikh Tidiane Dièye ginnaaw jafe-jafe yoo xam ne am na seen diggante jëm ci kuréel gii di ONAS ak moom Cheikh Dieng mi nga xam ne moom lañ ko dénkoon ñu jàll ca wàllum sport ba doore ko ca tribune sport fësal ca xëttamu njëkk club français bii di Paris Saint-Germain di club de la capitale kan ni acte bi nga xam ne tey Déthié Fall jot na ko teg jëm ci wàllum politique nekk na loo xam ni kenn du ko nawloo jëm ci homme politique ginnaaw moom jógee sàmm sa kàddu dem fële ca Pastef xam ne nag jamono ji ñu toll ñoo yor nguur gu bees gu Sénégal ba tey enseignant chercheur bi gën a biral kàddoom di xam le ni ginnaaw posture bi nga xam ne moom Déthié Fall amal na ko jëm ci wàllum transhumance war naa mën a tax nag ñu waa Pastef bañ ko wóolu benn yoon ginnaaw xëy ni fi ñukk sàmm sa kàddu dem fa seen ànd ak Ousmane Sonko jëm ci avenir politique am Vox Populi moom tamit mbiri Déthié Fall la jagleel xëtta mu njëkk ci bésu tay bi di xam le ni moom Déthié Fall nag ma ngay wutal ay lay acte bi nga xam ne teg na ko jëm ci wàllum politique ginnaaw mu jógee sàmm sa kàddu dem fële ca Pastef ba tax na journal baa ngi ko duppee les justifications de Déthié Fall pour rallier Sonko di xam le ni ginnaaw ay kàddu moom Déthié ma ngay xam le kan ni la waral mu jógee sàmm sa kàddu dem fekki Pastef du lenn dudul anam bi nga xam ni opposition politique bu Sénégal nañ ko doxalee seen face à face ci ni jàmmaarloo jëm ci wàllum politique ak nguur gu bees gu Sénégal tamante dëmm xasante wax ju ñaaw ju lu jax guddeeg ba ci Déthié di xam ne ni loolu moom digganteem ay relation ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko seen demaleeg seen dikkalante nekk xaritam ak xat également muyu ko muy nekk ci opposition bi di continuer def li nga xam ni mooy jàmmaarloo yi nga xam ni sàmm sa kàddu mi ngi koy doxal jëm ci wàllum politique waral nekk jamono ji mu teel a takki bagaasam teel a fatu balaa muy gën a ñaaw ndax am na loo xam ne moom Déthié ma ngay xam le kan ni xajul benn yoon ci digganteem ak premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko l'exclusif moom tamit te mbir mu ni mel la àddu jëmale ma nga naan waxante dëgg rek ci dëgg di dëgg mbir mi daal du leen dudul Déthié Fall mooy Djibril Ngom mooy Déthié Fall Djibril Ngom ci fàttali ko mooy mandataire ba nga xam ni moo dawoon ak liste ñëwal législative 2022 yóbbul Macky Sall la nga xam ne mooy liste ba ak lu ni mel tey jii nag moom Déthié Fall def la même chose maanaam kiif bàyyi sàmm sa kàddu dem fekki Pastef ak ñi di waa Ousmane Sonko yor nguur gu bees gu Sénégal mu nekk loo xam ne journal baa nga xam le ni Déthié Fall dafa transhumé bàyyi ñoom àndaloon daal di sàmmul kàddoom benn yoon nag ginnaaw kuréel ga nga xam ne bokkoon na ci jëm ci législative yi xam dëgmal nañ ko nekkoon 5e ca liste ba mu ne fa njukk lépp de xam le ni dem na yoonam fu waaye xam na fa dem lu waaye xam na ko def également wante moom ndey mbi la moom daw na ba muy ami tànk fekk lu ñu duppee la mouvance présidentielle ubbil l'info mbiri Déthié Fall la jëleel xëtam mu njëkk ba léegi journal ba di xam le ni moom Déthié Fall nag ma ngay dikkaat ci anam bi wala mu bàyyi sàmm sa kàddu dem fekki Pastef ginnaaw kàddu Pape Djibril Fall di xam le ni jëmm ji di Déthié Fall daw tey bàyyi seen coalition bi moo taxaw nag taamu kàddu gi ñu duppee sàmm sa kàddu wante tey ji moom Déthié sàmmul kàddoom benn ndax bàyyi na lépp loo xam ne jàppoon na ko di gëm-gëmam ànd ak ñoom jëm ci wàllum politique jëm ci opposition politique bu Sénégal Déthié mel ni ko koy tontu ma nga naan sama dem gii li ko war a du leen dudul ce serait très difficile pour moi d'attaquer Ousmane Sonko et le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu naan man Déthié dina ma diis bu baax a baax nag ma taxaw ci opposition politique bu Sénégal di yëkkati ay kàddu yu ñaaw yuy gàll góosee jëmal ko Ousmane Sonko bi nga xam ne daanaka sama xarit àqan la bari nañ duggal leen teg demalante jëm ci wàllum politique wante également kii di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala ni ki tey jii mu jël samay responsabilité à 2 mains dem fekk leen ànd ak ñoom ci liggéey bi nga xam ne soobu nañ ko ci bopp réew bu Sénégal ginnaaw ba leen askan wóoloo ba tàbb leen ci élection présidentielle yu 24 mars 2024 laas ma nga àddu jëmale ci wàllum transhumance bi nga xam ne journal baa nga xam ne ni jamono ji nag saf na sàpp ci parti bi di Pastef les patriotes ginnaaw départ moom mii di Déthié Fall ni ki tey jii maire Ross Béthio également fekk na Ousmane Sonko ngir jàppale ko ci élection yi maire
Tambacounda également takki kaakam fekk Pastef les patriotes ginnaaw ba nga xam ne ñoom ñi leen jàpp du leen dudul ñi di waa Pastef bu Ousmane Sonko daal jamono ji ñooy parti bi nga xam ni ñooy def effet ñëwal élection yi nga xam ni dëgmal nañ ko l'enquête moom tamit daanaka mbiri Ousmane Sonko ak Pastef la jagleel xëtam mu njëkk journal ba di xam le ni ci dëgg-dëgg nag ñoom ñi di waa Pastef ñu approuvant ci dëkk bi di Sénégal ñëwal élection yi nga xam ni dëgmal nañ ko ndax bu ñu xoolee ginnaaw meeting bi nga xam ne Ousmane Sonko amal na ko Dakar Arena assumé bu baax a baax nag sa responsabilité d'homme politique le plus influent de l'histoire politique du Sénégal mbooloo mu takko wuy si ko muy mel ni nag napp na bu baax a baax opposition politique bu Sénégal wala leen dooleem kattanam ak capacité d'influence moom Ousmane Sonko wante leneen lu dul loolu Macky Sall ak Karim Wade bi nga xam ne waroon na nekk opposant yi koy dirante mbagg kenn ñëwul ci dëkk bi kii nga Qatar kii nga diwaanu Maroc mu nekk nag boulevard boo xam ne tey jii Pastef am na ko jëm ci élection yi nga xam ne dëgmal nañ ko jël tànk yi gagné assemblée nationale bu Sénégal ak majorité bu am solo le quotidien fësal ca xëta mu njëkk Barthélémy Dias di maire bu Ndakaaru mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ba tey ci gouvernement bu bees bu Sénégal di Ousmane Sonko ak président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye Barth ma nga doore ay kàddoom naan Bougane Gueye Dany mi nga xam ne teg nañ ko loxo ka ko teg loxo du kenn ku dul Ousmane Sonko ma nga xam ne moo koy jaay doole di ko fitnaal def ko lu ñu duppee ab otage politique moom Barth yëmu ca loolu ma ngay gën a biral di xamle ka ni Sonko ak Diomaye nag dañ daal di nax askanu Sénégal bu baax a baax moom Barth dem ba di leen taxé de manipulateur de xam ne ka ni rêve bi nga xam ne moom lañ jaay askanu Sénégal amul lenn loo xam ni mën nañ koo réaliser ci bopp réew bu Sénégal muy xam ne ka ni jamono ji Sénégal daal bu ñu waxantee dëgg rek dara doxul ak chômage bu bëree bëri bi nga xam ni askanu ñu ngi koy jànkoonteel ginnaaw kàddu moom mi di maire bu Ndakaaru di Barthélémy Dias ak duel politique bi nga xam ne mi ngi koy amal